لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد di ko def ci jàng alxuraan ak dundal ko loolee lépp nag lil ahadi nee na moom def gi mu koy def jëmmi yàlla rek a tax waaw defu ko ngir séntu tiyaaba defu ko ngir séntu ay yool defu ko ngir nit ñi naw ko defu ko ngir nit ñi ne maat déedéet yàlla képp dong rek moo tax ma di ko def day dellu ci ca ginnaaw dana ko woon inni uhibbuka hubba saati saatala bin man bëgg gi ma la bëgguma la ngir lenn wala yi ci yow ak nangam déedéet dama laa bëgg yow weeru koor ngir jëmmi yàlla rek moo tax it ni ma lay dundee ak ni ma lay dundalee li ma ciy def lépp jëmmi yàlla moomu tax ma sopp la rek a tax dégg nga loolu nag day maqaam moo xam ne ñëpp àggun ca waaye yow mi ci àggut it loo mën ci sikkar del def loo mën ci sant del def sant bernde ren di tur deret togg ñam bu bari te neex di ko séddale doo ci am xëj ak seen bég te jubloo bégal ñu ngi koy jox Sëriñ Saali woo ko waxoon Sëriñ Béthio kon nañuy togg ñam bu bari ci weeru koor yi di bernde te jublu ci ak cant ndax bokkoon na ci ni sim bi daa dundale weer wi waaw moo tax nii Baay Faal yi def ñu naan ndogu yi cantaakoo ni sax ci ñu koy wax bernde yi waxtu wu ne war na waaye weeru koor yi na gën a bari ndax sëriñ bi bokkoon na ci nam daan dundale weer wi waaw Cheikh Ibrahima Fall sax nag la indi ndog yi mooy mokk ko santoon waaw teralal ma sama gan gi ba mu ko waxee ndekete yoo ñoom ñaar ni ñu déggantee ca la ndog commencé ba tey cosaan loolu yi ñëpp dégg nañ ko maa ngi ciy siyaare wàlla baax sin Maamun Ndaw ak sin Aliou Badara Ndiim ndeysaan waxtaane nañ ko ba tey ak seeni gan yàlla neen yàlla doolu wér ak kàttan te nangul leen liggéey bi te boole ni ko ci barke borom liggéey bi bu ko defee nag kon loolu it kon sintuwaan ci ni mu daan dunde wér ak daa ko di dundale mu continuer nag ne ko ilayhi qad tubtu fii saxbaana xan rajabin mujaddidan fii ka fashad lii bi tarkida di siñ bi nee na man sax nag gis nga dundalin wii may dundal weeru koor neen dama dul bàyyi sax ba weeru koor ñëw sax ma commencé ko man bu ñu duggee rajab rek damay jàpp ne weer wi agsi na damay tàmbali di def yii yépp muy yokk sama njàng alxuraan yokk samay sikkar yokk sama cant yokk di bernde jaam ñi ak di leen teral ak di leen dimbali yokk jaamu yàlla yi ngir lan tàmbali koo teeroo weer wi ngir lan jàpp ne rek gan gi agsi na waaye lépp ma yeesalaat ko waaw mu ne ko fas lii bi tarkida di waaye nag ma seereel yow weeru koor ni lépp luy ay caaxaan ak i neen ak i dëng-dëng bàyyi naa ko man Sëriñ Tuubaa mosuma cee jaar waaw loolu moom seere ko weeru koor moom xam na ko waaw ndax ñépp a ko dund dugg na kër ku ne ci ay jullit waaye weeru koor dugg na ci jëmm jullit bu ne waaye weeru koor mësta dajee ko ko fonke ni Sëriñ Tuubaa waaye mësta dajee ko ko sellale ni Sëriñ Tuubaa mësta dajee ku selle ni Sëriñ Tuubaa moo tax weeru koor doy na seere ci xam ni Ahmadul Xadim moom mooy ko sell ki moo tax mu ne ko seereel ni man de banaa caaxaan ma caaxaan ak dëng-dëng maa ko bàyyi man yow nag doy nga ki seere te seereel ma ko ni mu koy dundalee ak programme boobu ak ni mu ko sellalee te yàlla tax Sëriñ Tuubaa sax daa jël weeru koor seere ci loolu ba ne ko yow léegi def naa la seere te weeru koor doy na ki seere ndax moom la ko sin bi dundal ko moom mu xam ko xam ni kii yee ko dund kii yee ko dundalee nu ko kenn dundewut nu ko kenn dundalewut moo tax moom mat na ki seere ndax seere nag ka fekke te weeru koor nag moo fekke ndax moom moo jëflanteeg sin bi moo ko ñam waaw sin bi ku ko mus xam ne mooy sin bi waaw liñ naan ko dajul daam dajoo waaw ku ko daj nga daj dëpp gi weeru koor it daj na ko ne ci gaa yu baax yi yëg na sax fonkeel ci moom ak sa dundale ci moom waaye bi mu dajee daam nga xam ne daj na waa ji waaw mësta amee taraanga fenn fu toll ni taraanga jëm amee ci daam moom weeru koor te billaahi boo doon dégg kàddoom weeru koor wax la lii ma la wax wala sim bi ne ko lis xat seereel yow weeru koor ni bi aqsi kitaaballaahi fii ka hunaak ni ma jàppe alxuraan ci yow maanaam ni ma dundale alxuraan ci yow waaw ni ma dundale téere bi ci yow ni ma fonke téere bi ci yow ni ma terale téere bi ci yow terale ko ñoñ téere bi ci yow fonke ko ñoñ téere bi ci yow loola yow mat nga ci seereel ma ko ci yàlla te wallaahi seere na ko te day wéy di ko seere loolu seere ko ilartihaale ya yow ma sabti wal ahadi te nanga ko seere ni ma ko dundalee ci yow ci bi nga dikkee ba bi ngay laxasee mooy bi nga fenkee ba bi ngay jeex weeru koor woo wi nag daa tàmbale woon bisub gaaw boo gisee si mbir yow ma sabti wal ahadi mooy bi muy way lii fam ko fekkoon bisub gaaw ba dimanche fan yooyu yépp
ci île boobu la ko fekk. waxoon naa leen ko ci njëlbeen ga booba circonstance yi mu fekk Sëñ Tuubaa muy wax ju rëy jii di dundale weeru koor dundalin wu rëy wi moo ne day circonstance la yoo xam ne ku dul woon ak Sëñ Tuubaa doo tal sax loolu waxuma la di ko def ndax booba day boo wooree ba ngoon du am lum doge bu xëdd jotee du am lum xëdde dex gam dëkkaloon ca ndox mooma la daan naan ngir dog kooram baa def xëdd waaye garab yam dëkkaloon ci la daan toj ba mu nooy di muucu ndox ma ngir def xëdd ak def ndogu te teewul muy wax ni nii la ko doon dunde nii la ko doon dundale nii la ko doon màggale ku dul Ahmadul Xadim laa la wax loolu mënu ko moom barke Sëñ Tuubaa loolu moom ci li ko yàlla wéetale la bokk booba waxuma la sax dundale ko nii ak dunde ko nii waaye daa am ngàntal bañ a woor waaw fa man shahida minkumu shahra falyasumhu waaye wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar ngant yi teree woor booba daje na ci moom te teewul mu woore nii mu woore waaw di ko dundale nii mu di ko dundale nga xam ne ña nekk ci seen digg njaboot am jàmm lool ne ci seen jàmm ak seen paix intérieur sax xalaate wuñ ko nii waxuma la di ko ni ma ne rawatina nag ka nekk ci circonstance yu ni mel di ko defee nii moo tax li ko jaamu yàlla jaral kenn ku mu ko jaral amul Sëñ Tuubaa ku lislaam ñor te muy dëgg rek amul morom bu ñu ko waxee yow yaa ciy jiitu ndax da ngay xam ni loolu mooy bëgg yàlla mooy nangu dogalub yàlla waaw ba tey mu ne ko ni ma la dundale yaa koy seere waaw ni ma la soppe di la ni dunde yow moom doy nga ma ci seere ci kanam yàlla moo tax wës xët bi hubbika xubba saati yaa amali seereel sama cofeel ci yow te muy cofeel goo xam ni du cofeelu li ci yow a tax ma bëgg la dama laa bëgg ngir ki la def ni nga mel mooy yàlla yow mi nga xam ne yaay sama xenmeem teef yaay sama mbébét waaw dama laa xenmeem dama laa bëgg waaw maanaam yow yaay sama aajo xëy dégg yaay sama mbébét damaa bëgg na nga seere sak cofeel waaw sak cofeel gi ma am ci yow te muy cofeel goo xam ne xubbu saati la firi woon naa léegi xubbu saati nee na ko sax léegi def naa la seere nga seereel ma ko sama digganteeg sama borom waaw nga seereel ma ko sama digg te nag weeru koor naa la yëgal dara mat na seere ci ñëpp fii ne kenn ku ne kem ni nga ko fonkee bu fekkoon ni yowmal xiyaam daa nar a taxaw seereel ko yàlla bari na ñoo xam ni dañ naan ko bul wax maa la wax li man bari na ñoo xam ne mënta ñàkk doo nga tax nuy woor bari na ñoo xam ne seenu woor ak sama woor a yam ak xiif dong lañ ciy jële bari na ñoo xam ne sax daanaka koor gi bu tàmbalee dañ ne siiwa mu jeex ñëw gi sax da leen di bett doo dégg ñu naan ma finaalu añub finaalu suba la ñuy finaalu xam nga kay finaalu kooku bëggutoon weeru koor ñëw waaye ki nga xam ne buñ ne toll nañ ci woor wàcc li ñuy tuddee woor wàcc mooy bis boo xam ne boo ko waree doo ko warate ñu tàmbali di waye ak tëgg ak di bëgg ngir lan woor waa ngay tàggoo nga tàmbalee kontaan xam nga ne yow kon ñàkk pexe moo tax ngay woor xamoo nooy def weer wi rek waaye yow boo sañoon weeru koor du ñëw lu bari mbayeen yëpp weeru koor gën a lu leen ak nangam kon bu fekkoon ne kenn ko ne weeru koor daa nar a taxaw ci kanam yàlla seere ni nga ko jàppe ci sa xol ni nga ko jàppe ci sa xel ni nga ko jàppe ci sa jëmm ci réalité bu fekkoon ni noonu Sëñ Tuubaa naa ko yaa may seere ma ci kanamu yàlla dañu woon weeru koor doonal seere yi jaam ñëpp ku ne wax ma ni mu la def am na ñoo xam ne danañ ñaan yàlla ne ko dimbali nu rek bu mu leeral duñ ko def maa la wax li man waaye Sëñ Tuubaa moo ñeme responsabilité nee na ko yow mi nga xam ne yow laa ko def te yàlla tax def naa la seere ma ci kanamu yàlla ni ma la def waaw ko koy waaja moo tax mu ne ko wasxat bi hubbi ko hubba saati yaa amali moo tax wakkun habibiya maa ngi lay ñaan nga doon sama soppe man de sopp naa la ba xam ko te hubbu saati laa la soppe te loolu yow xam nga ko ba mat nga ci seere léegi nag maa ngi lay ñaan sa sopp ma yow weeru ko bëgg ma waaw weeru ko damaa bëgg nga doon sama soppe yow waaye ñii jéem a soppanteeg weeru koor nag du bari moom waaw ndax déggoon naa ku xoromu tey wax lu xoromu te di ko def yàlla na ko yàlla doole biir muy wax ni xiif de moom kenn du ko tudde doom ngir kenn bëggut a xaritoog moom baa nga wëlëranteeg moom ku ne xam na ne xiif ci weeru koor la yem Sëñ Tuubaa rek nee na ko man def naa la soppe te damaa bëgg nga def ma soppe def naa la soppe te wakkun habibiya damaa bëgg yow sax nga def ma sab soppe yawmal hawli wal kabadi bisub tiit ba ak njàqare la yawmal xiyaam bu ñu taxawee sopp naa la te damaa bëgg nga doon fa sama soppe te nag ma seereel ci yàlla ni sopp naa la sopp jëmmu te bëgg naa nga doon fa sama soppe ndax kat inni uhibbuka yaa saxara siyaami bila xissin fa ahlan wa tarhiban bila xadadi man kat dama laa sopp man Sëñ Tuubaa dama laa sopp yow weeru koor sopp goo xam ne bilaa xissin la nag bilaa xissin mooy dara kooju ko aka ngaa bari teraanga waaye taxul ma sopp la aka ngaa bari ngëneel waaye taxul ma sopp la tiyaaba ja nga ëmb ka bari waaye taxul ma sopp la yaa ka bari yiw waaye taxul ma sopp la yaay weeru yërmande waaye taxul ma sopp la de yaay weeru njëggal waaye taxul ma sopp la
yaay weer goreel jaam ci sawara waaye taxul ma sopp la. ci yow la ñuy jénge saytaane waaye taxul ma sopp la. ci yow la ñuy tijjee buntu asamaan yi waaye taxul ma sopp la. ci yow la ñuy fule jëfi jaam ñi waaye taxul ma sopp la. yaay weer woo xam ni lu ci waay def gënee na ko waneen weer boo ko defee wudul yow waaye taxul ma sopp la. yàlla moo laytul xadar waaye taxul ma sopp la. man day sopp gi ma la sopp dara kooju ko lu dul jëmmi yàlla dama laa sopp ngir yàlla rek waaw ngir yàlla rek loolu nag ñi fa yegg nag sëñ Tuubaa de foofu la ne waaw bi la xissin ndax sin bi benn sin bi sëriñ Tuubaa benn soppe la mooy yàlla ci biir yàlla la soppee yónente bi ndax qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaah yàlla nee na ni ngeen ma soppe ci rasuulullaah ngeen ma koy wan yéefar yi ban ne nahnu abnaa'ullaahi wa ahibbaahu loolu la leen tontu moo tax sëñ Tuubaa ni man benn cofeel laa am mooy yàlla te cofeel googu it ci fenn laa ko koy wan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga dégg mu ne diini ya xubbullaahi wala xubbul ilaahi war rasuli wa xubbu xisbihi wa niltu suuli waaw sama diine mooy bëgg yàlla ak yonent bi bëgg gaa yi yonent bi ak alxuraan te loolu lépp mooy bëgg gi mu bëgg yàlla ci la bëggee yonent bi nga xam ne yàllaa ko def ndawam bëgg ci alxuraan bi nga xam ne yàllaa ko wàcce muy meloom bëgg ci gaa yi yonent bi gëm yonent bi ngir yàlla moom genn bëgg la am mooy yàlla ci la bëggaale lépp moo tax weeru koor da koo bëgg ngir lan yàlla mi ko def weeru koor def ko ni mel moom bëggeewul kenn ngir lenn bëggeewul kenn ngir lenn bëggewul lenn ngir lenn sëñ Tuubaa genn bëgg la am mooy yàlla lenn la bëgg mooy yàlla ci biir bëgg googu la bëggaale li mu bëgg lépp muy yàlla ak yëfi yàlla yi te yëfi yàlla yi yonent bee ki jiitu alxuraan ci jiitu gaa yi yonente bi ak gaa yi alxuraan duggal ci biir moo tax mu ne ko inni uhibbuka yaa saxara siyaami bilaa xissin yow weeru koor séeréel ni dama laa sopp dama laa bëgg yow weeru koor bëgg gu anut ak dara lu ko kooj lu di yàlla looloo tax kat manaan la fa ahlan wa tarhiban bilaa hadadi waaw bienvenue dalal ak jàmm waaw samay kër mooy say wàcc waay sama jëmm mooy sa wàcc waay fii leen lay dundale fun la du dundale nu dul fii leen lay terale fun la du teralee nu dul fii leen lay fonkee fun la dul fonkee nu dul fii fo ne fonkees na la fa waaye dees na la fonkee fi nun fun la fonkeel goo xam ne fonkee su la ko feneen fu ne teralees na la fa waaye fii ci nun lan lay terale teraanga jun la dul terale faneen waaw fu ne dundalees na la fa dundalin wa war waaye fii fi nun lan lay dundale dundalin wow deesu la ko dundale faneen ndax fa ahlan wa tarhim la bila hadadi parce que inni uhibbuka maa la bëgg yaa sahra siyaami bila qissin fa ahlan wa tarhiban bila hadadi ci Sëñ Tuubaa ndeysaan kon nii la ko daa dundale programme bii la sëriñ bi daan nekk ci biir programme boobu bii nag yow mi may diglu ak man nii wax ñu xam ne kon suñu programme ci lay dugg ngir lan jéem a jaar ci ndigalu sëriñ bi ak jéem a jaar ci aw rëddam ak tëralinam kem suñu kattan doonte duñ ko mën a ni mu koy defee xalaatuñ ko sax nag waaye xam ne kon programme boobu mu rëdd rek mooy dundin wi mooy dundalin wi moo tax gis nga yoonu murit boo ñëwee ci weeru koor da ngay gis ne ñoom programme boobu ci lan ne fulku ba njaareem luñ fay def bi sikkiri wa sukri wal qur'aani lil ahadi fulku ba Tuubaa fulku ba Cees léegi daanaka dañ na dëkk yi yoonu murit ba ki Daaru Musti waaye di ko dundal bi sikkiri wa sukri wal qur'aani lil ahadi ak saa tawbatin fii ka tax na gis nga bara bi alxuraan yi xam-xam bi waxtaan yi jotaay yi xam-xam yi ci yoon wi muy Tuubaa Daaru Musti dëkk boo dem rek yaa ngi dégg Sëñ Moodu Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér gis nga ko nam koy dundalee Tuubaa ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ci biir ka Sëñ Tuubaa ga bis bu set waaye foo dem muy njaareem muy Tuubaa Baay Faal yi ak ndogu yi foo dem gis nga soxna de Saliwu berndeem yi nga xam ne mësta dakk chaque ajjuma bis bu ne waaye weeru koor gis nga ni mu ko gënee yokk ni mu ko gënee yaatal ngir lan ngundal li nu Sëñ Tuubaa wax kon foo xool foo làmb da ngay gis ne taalibe yi nii leen fonke weeru koor nii lañ koy dundale ngir lan programme la bopp Sëñ Tuubaa moo ko tëral daa ko ni def lu ba tey jii taalibe bu ne di ca góorgóorlu moo tax mu tëj xasida gi ne ko allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi daal di ñaan xéewal ak mucc julli ci Yonent bi ñaanal ko xéewal ak mucc ak barke suñu borom gën koo sotti ci moom sotti ko ci ay ñoñam sotti ko ci ay saxaabaam comme ni mu ko ubbee woon téere bi muy julli ci Yonent bi ne ko waccaxal xaasal yawma mudi bi ma tuhibbu wa tarda abadan nag ma defal nag sama bis yii muy bis yoo xam ni dana wëy ci lépp lu la neex maanaam sama bis yi jeexalal ma ko ci loo bëgg yow yàlla li nga bëgg sopp ko defal sama bis yi yépp muy bis yi may dundal ci weeru koor wi
naa ko dundale ci li nga bëgg, naa ko dundale ci li la neex. gis nga sëñ Tuubaa saa su ne bëggu yàlla rek lay dàkk, lu neex yàlla rek lay dàkk. waaw du ñaan li ko neex wala li mu bëgg, waaye li neex yàlla ak li yàlla bëgg rek lay ñaan ci boppam. kon moom nee naa la amul gëneen bëgg, yàlla rek kay xel mi teefam. moo tax mu sañ a wax ne nabiyuna al mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu ak ahababtu rabbal alamin mahal amin wal amin wan xaala dikruhul amin li kalkali wa jasadi. da ngi dégg abadan nag loolu na doon luy sax dàkk, bu mu doon weeru koor wii rek weeru koor jeex mu daal di jeex. comme niñ ko xamee ci nun ñii nit rawatina fii ci Sénégal, kenn ku ne daanaka sa diine da nga koy bëgg a jàpp diine weer at ba at. weeru koor bu ñëwee daanaka diine ji day xaw a mel ne lu dund ci réew mi. soxna ya daawut muuru da nga gis ñuy muuru, col gu sàgganu gi nga gis mu xaw a wàññiku, yu baree bari ci yëf-yëfaan yoo xam ne bara bi caaxaan la ñu xaw koo tëjandi ba mbir mi daal xaw a diinee lool. waaye bu weeru koor jàllee suuru korite rek ngay gis ñu tàmbali yi fi yëpp commencé waat. mu mel ni daal dañoo amoon conseil bi jeex na ñu reprendre daal liggéey bi. te xam nga loolu daanaka kenn xamut lu mu doon, waaye loolu lépp seytaane la. Sëñ Tuubaa nag loolu la ñuy bàyyiloo xel. moo tax nga dégg mu naan yàlla defar sama fan yii ma jeexal ko ci li nga bëgg li nga gërëm, waaye na doon luy sax faw te bañ a yem ci fan yii. yow mi am murit dib taalibe di jullit di ma diglu ak man miy wax loo cay déggee mooy mi ngi nuy soññ kon ci wannu ne lii mu bëgg nu tënku ci di ko dundale weer wi di ko ni dundee, bëggul nu yamale ko ci weer wi. daa bëgg mu doon loo xam ni ñu yëge ci ne weer wi kat daa ñëwoon ngir defal nu formation nag ku koy def ku nekk na nga xam ne diplôme ba ngay wut moo la tax a jóg, waaye jëmmi formation ba rek taxul a jóg. kon nag weeru ko daa ñëwoon ngir def ci ñun taqwa, mooy bàyyi xel yàlla ci sunu lu ne, sunu lépp, sunuy wax ak sunuy jëfa fun mën a ne. ni nga mënee tëgg ci sam néeg ci weeru koor yow dong yaa fa nekk, kenn gisu la, nga am fa loo lekk sa frigo baar wala sa dara, am fa loo naan mu wóor na ne boo ko lekkoon baa nga naan ko kenn mën na laa bañ a gis, te boo génnee ne damaa wóor ni ñëpp kenn du ko weddi. waaye nga yëg ni borom baa nga jàkkaarloo yow, nga bañ caa lekk bañ caa naan ngir moom, bàyyi googu nga bàyyi xel yàlla foofu. formation boobu daa war a continuer ginnaaw weer wi. mooy boo dematee nag ba wéet ci beneen barab itam nar a def lu naqari yàlla, xamal ne yàlla ma la doon xool ca barab ba nga wéetoon ba suñoo lekk suñoo naan, yàlla moom it tey jile la gën a xool. bu ko defee na nga ko bàyyee woon a xel ca koor ga ba lekkoo naanoo, bàyyee ko xel ci barab boobu ba bañ a def la ko naqari. kon formation ba nga jëli woon ci koor gi, loolu bu continuer mooy wane ni formation bi bàyyee na la ak diplôme bu tudd taqwallah. waaye su fekkee ni nag ni nga ko doon bàyyee xel ci weeru koor bi ba boo wéetee sax doo lekk doo naan ngir bàyyi ko xel, bu weeru koor bi jeexee it faneen foo nekk yow dong sañ faa def lu naqari yàlla, mel ni kat nam la doon fugloo di la bàyyi nga di ko mu di la gis ca weeru koor daa mel ni weeru koor daa jàll yàlla gumba wala gisatut wala jël conseil moom it day mel ni yow kon xamoo li xew. moo tax si bi ne na doon abadan luy wéy bilal tifaatin te buñ gestoo te mukk lu dul lu la neex ak loo gërëm. daan ne ko nag wa taqabbal minni, te yàlla nga nu nangul leen ni def lépp. kon nga yëg ni sin bi ñaana daal nanu bëgg na sun borom nangul nu lépp, daa di nag daaneel ni alhamdulillah. waaw ndeysaan daa tàmbale woon ci bismillah, léegi nag mi ngi daaneel ni alhamdulillah. nii nu tàmbalee koor gi ci bismillah, ay waay yàlla nañ ko daaneele ci kàddu Sëriñ Tuubaa gi di alhamdulillah. kon foofu la jotaayub ni mu daa dunde koor gi ak ni mu ko daa dundale foofu lay yem. bu ko defee ñu war a tijji nag 3e point bi ci jotaay yii di ñëw, te mooy lan, jagle yi yàlla jagleel Sëriñ Tuubaa ci weeru koor, te jagle yooyee kenn fekk ko ci, moom dong nga ko mës a am, kaneen ku dul moom mësu koo am. yàlla mi ko defit def na moom dong nga koy am, kaneen ku dul moom dootu ko am. yooya jagle daa bokk ci jagle yim ko jagleel, waaye yii nag da ko koo jagleele ci biir weeru koor. moo war a doon suñ ñetteelu tomb insha allahu taala, ginnaaw bi ñu jeexalee ñaari tomb yu njëkk yi, mooy nan la daan teeroo weer wi ak bu agsi nan la ko daa dundale tey jii lañ ko jeexal. kon ñu waajal nag jagle yooyu insha allahu taala jotaay yi di dikk. kon foofu la ñu teg suñu baaram tey. lu ci dëng nag nun ñii la suñu gàtt xam-xam ak néew fasaaxa, waaye yéen ji moo doon mu doon njariñ doon lu jub doonu xam-xam lu jariñu ci ngeen jariñu ci. lu ci dëng nañu ko ba xam-xam yi jubbantil te ngeen jéggal nu ko. lu ci baax baaxuk sëriñ bi la noo ngi ko koy sante. wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. waj'alhu mutaqabbala yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi
المدد